mbokk yi salaamaaleykum nuyu nañ leen di leen siyaare bu baax a baax am mbégte di àndaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu mbéy mi di ko tourner ci seen chaîne YouTube préférée 11TV officiel ñu nekkoon ba tey ci fi nga xam ne mooy village bu Bangadj ñu fi ànd ak ay techniciens yu mag a mag a mag nga xam ne keroog ànd nañ ci kenn muy Aliou Diagne di expert ci wàllu mbéy tey ñu am mbégte di àndaat ak ñaari techniciens yi taxaw suñ kanam ñu gën leen a xam ci Serigne Modou Ndiaye ak Déthié Diop nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu mbéy dañ leen di bàyyee kàddu gi ginnaaw buñ leen nuyoo te siyaare leen ñu présenté village bi gox bi ñu nekk sëñ Modou fii mooy fan ak ci taarix ak ci ban région la bokk ak commune bi. jërëjëf fii ci dëkk bi moom la ñuy wax dëkk Bangadj Bangadj nag mi ngi nekk dëkk boo xam ne mi ngi ko kii Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf moo ko sancoon yebal fi jërbaatam bu ñuy wax Boucar Kodou Ndiaye bi mu fi ñëwee ne sëñ Balla Coro di rakk ci Serigne Touba fekk ci ko fi mu dalal ko fi dëkk bi nag mi ngi bokk ci benn commune bu ñuy wax commune Ndiop ci région bu Fatick. mi ngi situé entre Diourbel ak Fatick mais Diourbel la gën a jege ndax ci frontière bi la taxawee dëkk bi nag activité li ci ëpp nag ci mi ngi yëngatu ci wàllu mbéy ak càmm ci loolu la ëpp ci li muy yëngatu ñi ci def comme mbéyu nawet ak mbéyu noor bi mbéyu noor bi mooy li jëm ci mbéyum légumes yi mbéyu nawet bi nag mooy jëm ci li jëm ci dugub ji ak gerte gi ak ñebbe ji jërëjëf kon ma bàyyi sama naataango bi mu présenté woogum avant ñuy xuus bu baax a baax ci biir liggéey bi. am na solo Serigne Modou ñu ngi lay siyaar Serigne Déthié Diop di technicien moom tam ci wàllu mbéy mi sëñ bi ñu ngi lay nuyu ci seen chaîne YouTube 11TV officiel. waaw maaleykum salaam Birame ñu ngi leen di fay ku ci nekk ci turam ak santam waa sant yàlla ñun de ñu ngi fii ci village yu Bangadj aussi ne ànd ak yéen ci wàllu mbéy mi muy mbéyu noor ak nawet. comme ni ko Modou waxee moom présenté na village bi ba pare kon dañuy xaar rek question yi pour war a mën a dugg bu baax ci émission bi. am na solo kon ñu commencé dugg ci waxtaan wi ginnaaw bi mu defee présentation bu am solo boobu nga xam ne ci village bu Bangadj nekk ci région de Fatick département Fatick commune bu Ndiop ku ne commune bu Ndiop ñu mën cee cité waale ku mel ni le maire Omar Ba. waaye mu wax lu am solo loolu nga xam ne Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf moo fi yebaloon jarbaatam bi ñu naan Boucar Kodou Ndiaye nga xam ne dëkk bi doon na dëkk bu am solo ci taarix parce que laman bi jaar na fi waaye rakk sëñ Touba bi ñuy wax sëñ Balla Coro tam jaar na fi ay sérif yu mag a mag tam nekkoon fii ku mel ni sëñ Chérif Aïdara ñu mën ko cee cité ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay sëñ bi kon buñ duggee ci mbéy mi ku wax mbéy dégg ne nguur gi naan autosuffisance alimentaire yéen naka ngeen di participer ci autosuffisance alimentaire maanaam yan xeetu gàncax ngeen fiy béy exactement. waaw xeetu gàncax yi ñuy béy ci localité bi bëri na comme mu nekk ci wàllu mbéyum noor bi que mu nekk ci wàllu mbéyum nawet bi ndax bu ñu jëmee ci wàllu mbéyu noor bi ñi ngi fiy béy légumes yëpp lañ fiy béy muy tomate muy supame muy kanja ñu koy wax gombo ci tubaab muy pomme de terre bi. piment bi lépp ci li jëm ci légume ñu ko fiy béy boo jëmee ci wàllu mbéyum nawet bi ñi ngi fiy béy li jëm ci dugub bi gerte bi basi bi ak ñebbe bi loolu yëpp ñu ngi koy béy fii ci biir zone bi autosuffisance bi président bi di wax man gëm naa ko ne mun na sotti mais dafa am ci ay conditions yoo xam ne war nañ ko ci war a mun a jaare pour loolu mun a sotti. am na solo sëñ Déthié comme wax na ci wàllu légumes yi muy tomate beeg yooyu maa ngi gis ay garab lu mel ni ay papayo ay limoog yooyu lan nga ñu mën a wax ci garab yooyu parce que ku nekk autosuffisance alimentaire it wax wàllu fruit ndax garab yooyu dox nañ fi ak yan jafe-jafe la ñu am. waaw dëgg la garab yooyu dox na fi comme papaya limon ak mango. ñu nga koy investir fii fi mu ne nii. wax dëgg yàlla mu ngi dox. bu baax a baax a baax. surtout ak limon bi. ne aussi doon na loo xam ne yaakaar naa ne suñ ci gën a xuus gën cee jàpp. dëkk bi dina dem ba su ma yeboo ne dellu cosaan laay wax sax. ndax garab yi fi raaroon yëpp dañ koy amaat. macha allah am na solo kon bu ñu waxee ci wàllu buñ ci gënee jàpp
naka ngeen di xaar nguur gi jàppale leen yan jafe-jafe ngeen am ci wàllu ndox ci wàllu semence ci wàllu engrais yooyu yan jafe-jafe ngeen am maanaam. waaw jafe-jafe yi ñu am ci côté boobu bëri na ndax jiw bi aussi xaw na jafe ndox mi xaw na jafe te qualité ndox pour nga am qualité bi normal day xaw a jafe ndax bu ñu xoolee fi mu nekk nii li gën a dominer ci sunu zone yi fi mu nekk nii mooy ndoxu xorom bi mi ngi gën di xuus di dem ndox bi dafa am calcaire loolu kii ne pour aussi nga am ndox mi day xaw a jafe boo jëmee si li jëm si intrant yi boo amul subvention état bi pour nga am benn saako engrais day metti te pour nga am ko rek di nga dem fii ba Dakar nga paasal ko mu ñëw fii nii bu nekkee ci wàllu jiw yi léegi day gën a cher ndax amatuñu les semences de qualité mooy les semences certifiées loolu lu ñu war a saytuwaat la ba semence yooyu noonu ñu mën a fexe ñu dellu siwaat comme semence yi ñu fi doon semence qualité yi ñu doon béy bu njëkk bi loolu dama foog sunu état sunu waa gouvernement bi war nañ cee bàyyi xel ginnaaw am nañ ay services yoo xam ne si wàllu njiw la ñuy yëngatu ku mel ni waa ISRA ñu fexe ñoom ñu duggaat ci biir àll bi seet zone bu nekk la fa adapté wu ñu defaraat ko pour indi waa pour delloo ci waat jiwu qualité boobu ci zone bañ nekk. jërëjëf loolu am na solo kon sëñ Déthié mu mel ni wax na ci wàllu ndox mi wax ci calcaire bi wax ci xorom beeg feer ak yooyu yow lan ngay yokk ci ndox moomu maanaam yan jafe-jafe nga ñu ci mën a yokkal. jafe-jafe bi ma mën a yokk ci wàllu ndox mi mooy. ñun napp bi ñu am fii. dañuy dem ba napp bi dafa laal trop xorom bi parce que napp bi dafa jege. pour nga jot napp profond bi nga xam ne ci ngay mun a amee ndox mu baax mi wax dëgg yàlla amaguñu moyen boo xam ne dañ ko koy exploiter. maanaam ci wàllu matériel biñ koy gase. kon matériel biñ koy gase fii matériel boo xam ne loxo lañ koy defee. te xam ne lu loxo di liggéey lu ne. day xaw a metti day xaw a metti ba du mun a xóotaay boo xam ne. di nga mën a jot napp profond bi. am nañ problème boobu. pour aussi mun a accès ci ndox bu baax a baax napp profond bu baax a baax. loolu am na solo kon mu wax jafe-jafe yu jëm ci wàllu ndox bi nga xam ne am nañ jafe-jafe pour gas ndox boobu ñuy jot ak ngasum doole mi du doon ndoxu qualité bi pour ñu jot ndoxu qualité fi mu ne fokk ñu am yenn machines yi te machines yooyu fokk nguur jàpp ci yaakaar naa jàppale leen kon loolu doon na jafe-jafe waaye wax nañ ko it ni ci wàllu semence yi jiwu bi cher na lool ñu ngi may wax ne benn potu poivron muy kaani salade bi mu ngi jar 45000 benn potu tomate bi bu mel ni Cobra bi mu ngi jar 42500 ak yooyu kuy déggul prix yooyu xam ne lu cher la ci béykat ak yooyu kon nguur gi bu naan autosuffisance alimentaire it war na jàpp ci jiwu bi bu baax a baax te muy wàcc si àll bi gis jàmbaar yu mel nii parce que tool bi ku ko gis xam ne doon na bu rafet lool garab yaa ngi fi tomate baa ngi fi maa ngi gis ay plantation salade ak ay kaani salade yuy soog a développé kon ñi daal jàmbaar lañ lool waaye ku wax tool it gis ni ngeen équipé seen tool bi wax ci mbàllum këyit mi ndax seen tool yi am nay këyit wala ndax yéen a ngi def ci démarche pour am këyit yooyu. waaw jërëjëf tool yi fii këyit xaw na fi jafe ndax problème la bu méttee boo compté tool yi fi am këyit bariwul ndax mun nga déposer sa demande lu yàgg te doo mun a am délibération. léegi dem nañ ba dugalal ñu ci ay plan de situation. léegi da ngay dem jëli géomètre indi ko fii nii loolu yëpp mu nekk jafe-jafe boo xam ne si béykat bi te yow béykat bi nga xam ne day yëngatu jël ci banque bi xaalis ñëw investir si toolam suba yow mu ñëw bëgg benn kayitu délibération pour gën a mun a leb si banque bi yow nga ne ko demal jëli géomètre lan lay jëlee géomètre boobu pour am délibération bi day xaw a metti foofu loolu aussi problème la si béykat yi nguur gi war na xool nan la ciy dimbalee béykat yi bañ mun a am ay kayit pour gën a mun a liggéey daal. am na solo kon dégg nga ko ci wàllum kayit mi te xam ne tool bu amul kayit yaakaar naa tey bu nit ñëwoon état wala dara yàq fi dara pour mu dédommager la du yomb parce que amul kayit kon monsieur Déthié Diop lan nga ñu mën a yokkal ci wàllu kayit moomu ak yan démarche ngeen ciy def ndax da ngeen a toog noonu rek di xool joxuñ leen délibération ngeen ne amuñ toog benn place daal jéemu leen a def ay effort. dëgg la dañuy jéem a def sax dañuy bind demande mais comme ni mu ko waxee wax dëgg yàlla demande bi mun nga koo bind toog du yàgg gars yi duñ ci wax sax. te aussi suñ ko waxee ñun fi ñu nekk nii suñu njiit yi ñoo ñu mun a jàppale ci demande yooyu pour ñu mun cee jot. ba mun a accéder bu baax a baax ci banque yi mun a leb.
mun a liggéey. mun a parce que liggéey tey soo ñëwee ñu ne la. sa tool am na kayit pour ñu lebal la. nga ne amul kayit sincèrement day doon beneen problème. day doon problème. moom